Ami internet, bonjour et bienvenue. Alors, dans la lundi, nous avons une émission de témoins et buzz, comme nous avons fait à chaque fois. Nous avons fait des choses. Li gëna fess rek ci li nga xamanteni modi internet bi ñu doré ko rek ak kaawu ki nga xamanteni modi Faynara ak ki nga xamanteni modi Bamba Dieng ñi gis nak ñu bari di duggal seen vidéo naan dañoo am li nga xamanteni modi relation mais Faynara andi ci ay léral mu né mom amul bénn relation ak ki nga xamanteni modi Bamba Dieng mais dafa def rek comme yenen ñi supporter yi ni ñu def dem rek vidéo ak photo ñi nga xamanteni rek modi joueur yi alors ñu dessandi ci ki nga xamantene nak modi Aïcha nak mo nekkone xalé bobu ngeen xamantene yeen ko doon gis xalé bobu nak ngeen doon gis ci période kani rek mom nak ñu sololon ko bamu nays pour rek mu supporter li nga xamantene modi suñu gendey mom nak ñu mudde ko nomé li nga xamantene modi Lyon bi ñu bari nak japp ne jëf joon ñu def rek dafa ñaaw ki nga xamantene nak modi Adamo yëkëti ci ay cadeau mu ne sénégalais dañoo bari rek ay nafiq parce que xalé bi dafa photo wu comme yenen moromam té amna fi nak ño xamanteni Sénégal photo wu nañ rek comme xalé bi donc waru ñu won jëlé xalé bi fa nga xamanteni modi extérieur ñew rek diko exposer waxuma la nak ñukoy jox xaaliss ak pi réew mi tollu ñu dessandi ci ki nga xamanteni modi Mamfall Diolli nak gisoon nañ ko fofu ci Dakar Buzz mu genn rek di andi ay cadeau leral jëmele ko ci ñi nga xamanteni modi Sénégalais wante itam ñi nga xamanteni ñoy wax jëf ju ñaaw joju jëmele ko ci Mamfall Diolli nak dañ koy traité rek li nga xamanteni modi borom ñaari touri mom nak mu ne sénégalais nañ bayyi lolu ñukoy wax parce que lepp lu muy def rek dafa bëgg bëggal ñi nga xamanteni ñodi ay fansam mais aussi bañ rek kenn am stress lolou rek moko duggal ci vidéo yi mi def ak tamit li nga xamanteni modi jessi mi def mais ñikoy traité goor jigen nañ ko bayyi parce que instant bi mom mo ngi ci leneen mu koy ñaawlu bu baaxa baax ki nga xamanteni modi pendo gisé ak Oum Sow gis nañ leen fan yi ñuy traité ku ci nekk di xass sa morom rek jëmele ko ci keneen ki ku nekk di xass sa morom naan rek ay doomu biral façon wax yu nekk ñu wax ko ci seen audio yoy ba ñu mujju ko partager wante itam jeunesse bi ak ñi nga xamanteni ñodi sénégalais diko ñaawlu bu baaxa baax parce que amna cadeau yo xamanteni jarul di publier parce que rafetul ben yoon ñom ñaan ñep ay porteur de voix lañ sumbulu nak ak ki nga xamanteni modi Diop Khas yalla mujju na leena may ben bant koku nak ñu jël ko tuddé ko ki nga xamanteni modi Soxna Diara borom proxane ki nga xamanteni modi grande sœuram di Buri Batchli mu ñew fa ñew bu am solo ñu némé ko fa aussi ak ay artiste ay célébrité yu bare bare téwon ci bës bobu ñuy ñaanal ki nga xamanteni modi dom ji yalla nako yalla def mag bu am ñam wante aussi ñu gis ki nga xamanteni modi Bijou Ndiay mom mi nekkon premier ndieke bi teranga yim fa waccé machallah ñuy ñaanal dom bi guddu fan ak wergu yaram Queen Biz nak ñëwati na machallah le retour de Queen Biz parce que mo taxawon ni bayina musique demand na te sene web ñëwaat ne carrément day ñëwaat dugg ci milieu bi parce que milieu bi kenn momu ko musique bi daf ko juddu walé wante itam da ko bëgg liko taxona dem nak neena ben yoon du ñiko doon xass wala ñiko doon ngañi ci commentaire yi wala sénégalais mais daf ko téggone fu leer nañ parce que papa mak yaay ño dem ba bëggoon sax mu dugg ci li nga xamanteni modi musique bi wante nak ñëwaat na moom ci win biir nañ ko xaar parce que ñëwaat bu am doole la ñëw te ñëpp dinañ xam ni ñëwaat na mais itam fan sami nañ ko xaar parce que ñoomit yokku nañ tax mu ñëw ci li nga xamanteni modi musique bi kon Queen Biz bienvenue musique baangi noonu actrice bobu di Alice nekkon ci série bobu di wiri mom aussi mujuna deg li nga xamanteni rek modi Al Khairi ñu gissone fa ay célébrité yu bari yu téwon ci besam bobu ku ci melni Bijou Ndiay Bijou Ngoné ak ki nga xamanteni modi Sidi Diop ñom ñep mujjon nañ def tew ci besam bobu le ñu tejé ko rek ak ki nga xamanteni modi Wali Balago Seck mom nak ba mu génné rek di def prestation wam parce que ñepp gissone nañ ni dafa génné won ben way jaglél ko ki nga xamanteni rek modi président de la république mais fofu la ko bëggona tijé way li nga xamanteni modi wayam bobu and ci ak ay natango ñu némé ku ci won ku ci melni
ñom Jeyla ñom Fallou Dien ak yenen artiste yu bari bari ñu bëggoon def seen prestation mais biñ démé ba kay def dañ leen tégalon ben son bi nga xamanteni modi fali lolu nak ñu bari japp né sabotage la ken xamul lan la parce que affaire yi louss na torop sénégalais nak diko ñaawlu bu baaxa baax parce que ñun suñuy artiste lañu am donc amna yenn yo xamanteni rafetul nañuy yemalé rek artiste yépp li nak mo gënon na fess ci xibaaru people bi di leen jox dig dajé rek ci seen benen numéro